waa mon kër sama jëkkër ji nag dama laa nu dangaa coofe gis nga lii moo tax awma ci yow sago bëgg gi ma la bëgg dafa ëpp waa mon kër tey lan nga bëgg a ndogoo nag est-ce que duñ def omelette def ci fromage ba mu saf déedéet bañ def viande hachée xam naa nag li ngay ndogoo sauce foie defar mayonnaise bu bari ay bagages mayonnaise bu am jom moom laa lay defaral sama jëkkër ji dama laa nopp nag waali yow xanaa waxuma ak yow wala nit taxawul di wax ak yow Waly Diouf lan mooy sa problème yow su ma jógee rek pour sëy bi rek nga xañ ma ko sànq ba léegi maa ngi taxaw di wax ak yow faale woo ma yow mënoo génn sëy yi nga nekk Waly Diouf lan mooy sa problème Waly Diouf nag sama muñukaay day bëgg a jeex wax naa na nag li ma lay wax lan mooy sa problème sànq ba léegi ma taxaw fi di wax ak yow mel ni nit waxut ak yow way yow way kii ngi sàmm fan nga jëm yow waa demati rek benn tànk fii benn tànk fee jàppoo ko noonu jàppoo noonu rek sa àddina xam nga yaa ngi si jàmm. sant yàlla baax a baax. ngeen gisee. yàgg na trop. ça va bien. ça va faire. alhamdulilah. merci. ça va. waaw. naka ci loolu yéen a. ça va bien sant yàlla. bien merci alhamdulilah. naka journée bi ça se waaye passe. ça va ñu ngi gérer. très bien. ñu ngi gérer bu baax a baax alhamdulilah. ani suma assistant. moom de mi ngi woon ci kaw. d'accord. wala mi ngi ci laaj fii joxtaan ak flowers yi. ok c'est bien. d'accord xaaral ma xaar ko tuuti. J'arrive. Tu sens la lumière? Elle est là, j'espère. Oui, elle est avant. Mas, Chantal, calme-toi. tu ne me touches pas. Donc moi, tu me laisses au Bougné et tu viens fonder ta famille ici. Pendant tout ce temps, moi, je t'ai cherché ici. Et Mas, toi, tu savais tout ça. Pape, tu es maudit. Viens s'il te plaît. On y va. maa xam ni kat loolu sa ñaari jéeg ñooy dressé kenn jàppale de ñuy def lu baax yow ngay jëm rek comme ku sañ a toog bi moom buntu bi moom tëj nañ ko sànni càcc toog rek assieds-toi moom yaa koy gën a toog si sa ñaari jéeg yi la yàlla dégg lu la toggal nga lekk da nga war a fier ci loolu sax faama wax ji mënuma ko de mënuma woor ba heure bi boo la pa kay wax de. déjà boo fi nekkee sax à l'aise doo ko def li nga def nii dara da ko daal mais doo nekk sax à l'aise ñàkkaaral ngay def comme Dakar. damay tiit. da nga war a tiital. bu ma fi toogee damay tiit. du la tiital. parce que lekk gi mën naa ñëw yàqu. yow problème nekk nga am. damay tiit. problème mu nekk waaye yaakaar naa ne man dressé loowu ma benn jeeg loolu moom ñëpp a ko xam samay bés xeetu vaisselle sa jeeg amu ko waaw fekk. ñaaw ngeen bu rafet bële. mu ne. ñaaw ngeen bu rafet bële. kër daal pardon. nga ne. lan nga wax léegi. maa ne ñaaw ngeen bu rafet bële. yow kan ngay wax ay ñaaw ngeen bu rafet bëre yow. dangaa wax sa wax ma wax sa. waaw lan ngaa wax. yow yaa ne dressé wu ma ndoo benn jeeg. say vaisselle sax benn jeeg amu ko. ma ne la lamb ji ñaaw ngeen bu rafet bële am na. waaye man damay mbër ba may gaar waale dima xasanoo ay wax man damay mbër ba tey. léegi dama ne ñaaw ngeen bu rafet bële. léegi lu ma wax la ñaari baat ka feew ma ay ñaaw ngeen bu rafet bëre. waaw bu mu ñaar man li ma gën a mën ci góor mooy góor bi sànni tar ak jabaram bëgguma loolu bul ma waxaat ay ñaaw ngeen bu rafet bëre faraaye ma ñëw bul dolliwaat ñaaw ngeen bu rafet bëre sinon sa toogin du neex de
Wally Diouf lu tax balaa nga doon ñëw woowoo ma. vidéo on a la ba sonn muy sonné dans le vide xam naa boobu yaa ngi nekk ci sa live yooyu ngay def. ah ok dama bàyyi téléphone bi ci kaw mais Wally soo ma woowee jotoo ma lu tax doo insister ci téléphone Mass moo gën nga débarquer créer fi boucan bi yëpp déconné nga de. wuy ma xaar ma ñëw dem. fan ngay jëm. bàyyi ma ñëw dem ba ci fan après. mënoo demee nii il faut ñu régler situation bi kii mi ngi jooy ci kaw ndax naa ba sonn dara. mënul demee nii. ma chérie bàyyi ko mu dem. instant bi Chantal dafa énervé bàyyi ko mu dem ba Chantal calmé wu mu soog a ñëw waxtaan ak moom loolu moo gën. bàyyi ma dem rek. ok. Mass. maintenant. di courage. chérie. ana Chantal. nax naa ba sonn. moom dafa weere. lan la fi ñëwee. moo ma jaaxal. mais léegi lan mooy solution bi. xawma yow loo si xalaat. Misaal Chantal kenn moom moo xam moom doy na waar. Vidéo, ça va? Oui, Mimi. Ça va et toi? Chantal. Hé! Qu'est-ce qui se passe? J'ai dit. Dis-moi, elle a quoi? Ils se sont rencontrés là, tous les deux. Non. Si, je te jure. Mais toi aussi, fallait gérer ça d'une manière. Vas-y, doucement. Wally ne m'avait pas encore fait signe avant de venir. Ah là, c'était chaud, hein. Je te jure, vraiment chaud. Tiens, toi aussi. Pour un firage comme ça, j'ai raté. Mais elle me fait de la peine quand même. Hein? Moi aussi. Dis-moi, et ta journée, c'était comment? Oh, ma journée était élégance, c'était beauté. Parce que je suis allée dans plusieurs magasins de couture, voir des stylistes. Non, franchement, il y a des jolies choses. Mais comme je t'ai dit, mon affaire de restaurant là, je ne veux pas laisser. Du coup, je vais faire vente en ligne ou de l'import-export. Je prends la marchandise ici, j'envoie à Abidjan. Je prends à Abidjan, j'envoie ici. Ou au Burkina, n'importe quoi, tu vois. C'est une bonne idée. Mais, donc toi,
Si je comprends bien, tu veux faire les deux choses en même temps. Oui. Tu sais que moi, je suis une businessman. Mais est-ce que tu pourras le faire? Bien sûr. Et le truc à son ligne, donc ça ne dérange pas. Et puis côté cuisine, là, tu es là. Tu vois? Donc il faut qu'on commence à parler du menu, ce qu'on va choisir, ce qui marche bien, tout ça. Il faut vraiment que... Voilà, j'ai besoin de toi. Ne t'inquiète pas, je suis là. Je vais t'aider. D'accord, donc à tout à l'heure. Ok, à tout à l'heure. J'arrive, à tout à l'heure. Je suis vraiment désolée. Yako, je comprends ce que tu ressens. Sache que si tu veux parler à quelqu'un, je suis là, d'accord? Mais comment il a fait pour arriver ici? Diallo Ngoy lu xewati fii ay man bii kër qu'est-ce qui se passe ici? Adé, pourquoi il pleure? Vous êtes deux? Je vais vous laisser. Non, doo ci génne noonu. Assieds-toi. Ah, pourquoi elle pleure? Je vais parler. Je vais parler. Lu mu la def? Qu'est-ce qu'elle t'a fait? Il a trouvé pape ici. Quel pape? Mon pape que je cherche depuis là. Pape que je cherchais. Où? Il était assis ici. Assis fii. Biddéew. Kaay dimbali ma kii lu ko Pape def. Pape bi toogoon fii lan la ko def? Ay Biddéew ku muy sauvé di nga dee. Biddéew kii lu ko Pape def? Pape mi fi ñëwoon toog fii. Waly Diouf lay wax yaay. Biddéew ban Waly Diouf? Sama xarit. Kon crazy. Kii lu mu seq Waly Diouf ba mu koy jooy nii? Yaay jëkkëram la woon. Kii dafa seq Waly Diouf. Daf ko takkoon. Après ñoom ñaar ñu nekk Burkina. Mu jékki say mu abandonné ko. Bandi yaa ngi ci biir gaañi. Moo abandonné ko ñëw. wiiri ñu jaari ndaari tase. Xanaa Biddéew xamoo woon lool? Nga ne Waly sa xarit la kon. Xam am na lu mu lay nëbb. Demal am nga ci part de responsabilité yow it. Ay waaye dimbali ma yéenay dugg ci bëri go diwtiir génn weex taal. Demal dinaa wax ak moom. Ma fille, Biddéew m'a tout dit. Il faut tourner cette page et oublier Waly Diouf. Je peux pas l'oublier. Je suis amoureuse de lui. Oh, je sais. Mbëggeel capitaine borom la da koy naaj loo. Il faut regarder devant. Je vais parler avec lui. Mais ne fais pas ça. Ça va te rendre malade. Tu es toujours belle. Tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir. Il va revenir. Ma fille, il ne faut pas pleurer, toi aussi, hein? Ne pleure pas, ouais. Oh, si tu pleures, moi aussi je vais pleurer. Lay góor amul xolu yërmande. Dafa nga ne dem def sa njaaxum ñëw toog ne xiim ne ko rey mag. Wacc foofu sa deret ak feebar yi. Ëllëg ngay dajeex koo xam ne yaa ko jur. Doo xam ne kii sa doom la. Te deret kenn du ko sànni. Laay am na ñu baax waaye am na ñoo xam ne tëral leen ren di leen sax dagan na. ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj gën a melax. ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp. cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi. ak soble piment vert ak laaj. seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche. Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos. Maggi Arôme roy du nur ak piir
ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. alaaji kër da toog nii sa jéeg di daagu di la defaral ngay ndog xam nga ni gën dara gënu ko neex. yaa ngi ci de. waaw. yaa ngi ci de. bëgg nga kontaan dem. seulement bon ci kanam tuuti bëgg naa def ci maas. parce que xaalis bi ma ko lebaloon noonu. waaw nee na disponible na naa ko jël si. ah ci kanam tuuti fa laa bëgg a dem. ci kanam déedéet bàyyi ba toogee rek ma dem. ah déedéet doo mën a dem doo mën a dem bàyyil ba ngay xëy booy xëy nga jaar fa mu jox la ko defee. déet femme wax nañ ma ak moom ba pare ma ne ko naa jël si xaalis. déedéet loolu gënul li ma la wax nii ngay def dangay bàyyi bay xëy dégg booy xëy rek jaaral bureau xam nga li ma la. noonu nga ko gisee. waaw loolu laa ko man gisee xaw ma benn problème. waaw defal loolu moo gën a rafet. ayca bismillah. Yaay. Chantal, je mange. Ok. Non, il faut manger. Ce que tu fais là, c'est pas bon pour toi. À cause de Goumen, tu veux pas manger quoi? Tu sais ce que ça fait? Mais mange un peu quand même. Elle a des maux de cœur. Viens avec moi, viens. Non, fais doucement. Ça. Chantal qui aime manger tes plats comme ça, elle mange pas aujourd'hui. Garçon est mauvais des... Non, les garçons sont djondjou. Ah, comment tu peux quitter le Sénégal? Alors Burkina, enceinter une femme, la laisser là-bas et revenir au pays. Elle aussi, prendre son billet, venir trouver. Je le cherchais jusqu'au Sénégal. Ouais. Mylène. Non, les gars. Ne juge pas des hommes ainsi. Attends la version de Wally. Mais quand je regarde comme elle est triste là, elle a forcément raison. Mais peut-être, Wally aussi, il a raison. yow xam nga ni bu baax Wally lu mu def nii du dëgg du yoon lii mu def kii nii tegu ko fenn su doon yow la est-ce que dina la neex. mais waa dina jóge fii dama bëgg ak fa jabar te bëgg ko. bàyyil ki ngay défendre. ma chérie non non défendre ma ko kooku lépp am problème mais bàyyi ba déglu version Wally. non dangaa nekk di ko défendre Mass sa xarit la waxal ak moom. mange. C'est bien.